policier ñoo nek na lé waagar khalifa sallah ñu doon def seen caravane gaay tiré nañ rabbu ma lé gaay armé wu nañ gaay tiré wan nañ ci biir gaay ngi tiré policier ñu ngi tiré gaay ñu ngi tiré waagar khalifa sallah yi gaay ngi tiré waagar khalifa sallah yi gaay ngi ñew top ful bi ñu ngi ñew gendarme yi ñu ngi ñew top ful bi gendarme yaa ñew top ful bi nonu gaay ñoo tass ful bi ni.